probio naturel mbokk yi seen jaaxle jeex na ndax probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi maa la ko wax probio naturel daf leen indil probio naturel alde muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk probio naturel simpi bi nag bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafaram mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am maa la ko wax mbokk yi probio naturel bii ngeen doon xaar muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci probio naturel alde bi wala bokk probio naturel simpi da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76 ma baamtuwaat ko 78 524 76 76. alhamdulillah waa ñoxo kii dafa naqaree àndal moom wax boo xasee jóg te man su ma xasee léemu su ma génnee naa dem rek mais moom da ngay génn mu taxaw ci biir nekk ci biir mel ni jigéen quoi ah non lii kenn musu koo gis waa ñoxo lan la looy def ci biir xam nga waaye yow mën nga saa yoo xëyee weeru koor na ngay bañ yow weeru koor ngay bañ mais lii nga def ni lan la lu ma la bi nga dëpp nii rey ma c'est que démb damaa karmat xoolal démb maa jënd sama caagi rek soow teg ko man daal ma yëngal ba mu neex ma ne xamu tëdd tuuti nakaa tëdd rek départ ma dama yeewu rek gis asamaan si leer nañ waaw parce que defoo sa xel ci koor gi boo defoon sa xel ci koor gi kon doo nelaw yi nelaw yooyu ah te nag booy demati ci nit def sol lu baax bàyyi sa yi ngay sol waay nañ loolu kooka la na ko bëgg def c'est parti gars demal suba teel gi du ma xam ku may ubbi demal fii bu neex mais gàtt nga i kooku ça va sama xarit a ngi nii ça va naa def yaa am jàmm bu baax yaa am jàmm mbokki fan kii mooy sama xarit bokk Italie Italie waaw ana waa Italie da nga fa yéen di jàmm bu baax ñoo ko bàyyi waaw gan ñëw na ah saa na nga def maa ngi fi rek ana waa Italie ndànk gan ñëw na nee ko bisimilah kon nag bisimilah te dama bëgg nga xam ne rafet day niroog mbaax nga ni yàlla du bind ci xar konam taar def ci xol ki ñaan dégg nga loolu kii ah mooy borom kër gi ah Njaga Mbay maa la wax loolu lépp lu ma am fii ak lu ma def fii lépp moom mii la sama poos yi lu ci nekk mooma sama biir bi lu ci dugg mooma sama yaram yi lu ci dugg mooma moom mi waaw may tëlëx rek mais wuy ma gan man nag damaa tàmm di baaxoo chaque année ndax weeru koor weeru ngëneel la nekkul weeru stress di banku tëju amul fenn danga war a firi xappe def la neex parce que benn weer dong la kon nag yow soo fi ñëwee musu ñoo gisante kon dama def ko ñun bëgguñu sax fu fii def bëgg lépp lu am rek muy ree baax na jërëjëf bismillah nañ yegg ba ci biir ñu yeggale ah nañ yegg ba ci biir nañ yegg ci biir ndeysaan ndeysaan waay wax ji bari bi yi di gan jogut ñoom day taral dem gan la kii mooy kan kii di gendarme gendarme ak gendarme wayal ko jëli leen gan ñëw na léegi moom tane naa bu baax baax a baax waaye nag moom xam nga rek docteur bi moom dane waru may mer waru may kontaan tamit damay ne ci diggante bi rek waroo mer waroo kontaan waaw loolu de moom damay ne ci diggante bi rek ne ci diggante bi rek léegi yow yàlla baax na ma bëgg laa nag wax ni la damaa def sa ginnaaw
muy ñoo ko bàyyi Samba mi nga xam ne sama xarit la ñu bokkandoo lépp maak moom waaw ñoo defandoo lépp ba ci mbumu gudd sax ñoo ko bokk maak moom waaw keroog ba muy takki soxna man mi maa jëli soxnaam na bis ba may takk soxna man mi moom mii moo koy jëli indi ko dëgg la soxna Kumba soyez la bienvenue merci ici comme ni nga waxee fii moom sa kër la wallaay dëgg la moom quand je veux dafa loo neex ndax kii sama doomu ndey la moo nàmp jox ma nàmp maa ngi moom tey jii léppam sama yëf la dëgg la kon donc su ma indee si këram ni ma da ngaa ñëw fii kenn ñëw fii maa ngi moom dong ñoo fi nekk ma ñëw nag avec plaisir ma ñëw fàtte ne woor si fi war boo xam ne ñëpp bu xam ni macha allah te man benn jabar dong sax doyuma mën naa am ñaar ba ñett parce que yàlla moo ko santaane moo tax mën naa ko def loolu moom daara neewu si te sama xarit la te incha allah comme ni nga wax rek doo mer doo wax doo leen du am lu ko naqari doo ko fi am du am lu ko neex trop du am lu ko naqari trop maanaam dañ koy limité ci digg bi rek maanaam fexe xolam bi feex te man fosuma yéene def ci yow lu lay naqari fosuma yéene wax ci yow lu lay kii xam nga rafet day nuyoo baax te yàlla def bi ci xar kanam taal def ci xol ki ñaan xam nga bu xolam di neex ndeysaan kon nag ñun xolam léegi damaa bëgg sama caabi néeg bi pour nga egg ci néeg bi noppalu dañuy noppalu wala dangay noppalu man maay noppalu te moom Astapha buy ma moom nee na moom bëggul xolam di neex kon donc dafa ne ko neexati ba ci ko wéeru koor gi dee ko neexal ko yow xam naa la may ko benn affaire ba mu demaat may ko kii nag bëgg naa nga jàpp ko sa fukki loxo te loo ko def mën nga ko defal fii doo fi mer doo fi am dara looy ñooru moo tax incha allah dama ñun dañuy def comme ni ñuy defee ko ñun te ñun am ñun ay géwél lañu te ñun dañoo dégg te ñun ku ñu laal rek laal nga laakaat kon donc yow faa ma def si yow li ma war na ma daan waxal rek laa lay waxal loo koy waxal naan ko kor kondongo xaandaat soq ci dugub gi naan ca ndox mi foo nga lax ndi ko teel dugub ñorati na waaye gan teewati na maa kontaan ci yow jërëjëf jëli leen kumba ñëw na laay la laaw kumba ñëw na yaa ko am moom jar na moom loo am nga jox ko lu indaale sëriñ kii dafa baax indi ngeen si kay ku ma xool xam ne kii waxoon naa la ko yaa mën gis nga bàqu mbaaxeel gën a bàq ci bàqu wax set muy bëx xëxe ci yëpp gën a baax yaa wax loolu mbaaxeel ngi nii kii kay macha allah ñoxo maa la jox lii sëriñ Dia nga téye ak tànnaara lew na la doom lay lii duma ko laal duma ko laal jëlal lew na la yaa wax lii lew na la kurus gi laa la jox ngay julli di ma ñaanal waaw ndax comme yow kilifa nga del julli di ma ñaanal yàlla may mu wér may ko ñëpp amiin amiin lépp doomu aadama kon yaa ngi dugg sa néeg nii waaw maa ngi macha allah waaw waaw incha allah jërëjëf Tumba ma ñëw nopp jërëjëf da nga indil ma après naa jël ko saag yóbbu ko saag yóbbu ko saag mais yow sax bii ñëw bi yaa ko indi woon fii teel rek kii li ma nekk ak moom muy ñëw amul lenn ne ma jox kurus naan ma jël mais jàmmul ko yàlla rek mais xaalis moo jënd kurus yu daal kurus mu jënd xaalis yu daal yéen rek moom rek xam nga yóbbu ko yéen a tey moom am nga loo wax mais ñu bokk lu ñu bokk ku ne ak sa yëf yaa ngi sa kurus maa ngi sama xaalis point d'interrogation d'accord lekkal xaalis ma ñaan yàlla lekkal sa xaalis ma ñaan yàlla yàlla may ma yàlla du jeex te xaalis bi day jeex. Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Seye Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex. li nga méritoo moo tax. maa ngi ciy waajal. wuy ma nee na. Awa Dieye mi ngi ñëw. waaw bu ñëwee nga jox ko lii. ku ma wax loolu. Kumba yow la ko jox nga jox ma ko pour ma jox ko Awa. waaw loolu la ma wax. Kumba ma jox lii te Kumba moom baax gii mu baax. waaw Kumba xanaa gis nga la koy jox. gis na la. Kumba baax gii mu baax dama yaakaar moom baaxee na dëkk. Kumba baax na de 100 000 francs la ma jox. lu ma jox 100 000 la. 100 000 la ma jox sànq.
man ma jox kurus. ah yow li nga méritoo moo tax li nga méritoo ku nekk ak sa. waaye nag. li ma defal ëpp lool ndax kër gi ma jox kër gu ne yàmbulan. waaw dëgg ma dëkk ci dëkkal la ci. waaw. yow kay da nga yaay xam ni man maa la fi dëkkal. xam naa ko. waaw ba pare nga xam ne gis nga ambiance bi ma indi ci biir koor gi nu ngeen ko gisee. xanaa neex. ah neex. yaa wax lii. mais li neex na de. kii nag. waaw kon moom bu ñëwee rek dama koy jox. comme bukki lii bu ñëwee rek. jox ko. xoolal gis nga koor. dafa la ànd ak bëgg ñu bëgg. ambiance. ñu def bëgg ndax moom bëggul moom. wax na ko de. nee na bëggul di mer. waaw bëggul tamit nee na dafa bëgg ñu dégg kër gi toj muy neex. mais nag affaire bi. waaw affaire bi na day na xoolal du neex. ah du kii. day neex. moo tax naan lukum laa la ma ca xaw ma gën lukum laa la ma ca xaw gën lukum tere talaale tey ngay réer ñetti mbis gën mais aw li neex na de man dama stressé woon. mais yéen xanaa wóoru leen. dañoo wóor nag ci ñàkk parfois man maa ngi dama stressé woon. ndax koor bu métti naaj ba tàng. ne woon naa la kurkundunguru kurkundunguru xaan daal. soq ci dugub ji naan ci ndox mi foogal lax ndikoo dugub ñoratina naan la wolteesal doy na ndamal jeeg wolteesal doy na cum. uy ma nag c'est que koor gi waruñu def stress parce que kumba nee na bëggul di mer. waaw bëgg di ni kii daf ko bëgg ñu def ambiance parce que moom xolam moo ko may loolu. meram baaxul ci ñun. baaxul ci ñun wax na la ko. daa amee xol. amee xol. kor jaag la yow. ah loolu kañ. nga lu mu yor nga ni. kor jaag la yow. ko kenn wax kor jaag. ale kar jaag lañ la wax ale kar jaag. xam nga jaag laa sant. ngay or jaag. xam nga jaag laa sant. waaw. mu ngi ko def kay jóob. wala kor jóob baax na léegi. jox ko kii nag. waaw moo la ko jox. nee na pour ay coursam. waaw. pour course yi mu la yónni. course yi waaw. jakataay yi ngay jël rek yooyu noonu. amul problème waaw bu jël bis na bu jël bis. loolu moom. bal tataay yi dem naa. waaw dégg nga daal def ngeen lépp. mais na nga ko jox cër nag. jox ko cër. kilifa da nga koy jox li mu moom. wuy ma maa ngi dem Kumba moo woo nee na ma wax ci da nga ñëw si biir Kumba daal bëgg na ma daal maa ngi dem wuy ko waaye Kumba sekk xale nga mais bëgg a jaaxal de kii moom abal kër gi mën na ci kër gi indi ko ci kër gi mu bëti Kumba ñëw wëlbati ko teg ko soog ba lu muy wax moom la koy wax lu muy jox ma lii duma ko seetaan dama koy lijjanti ba mu leer nañ